ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi tey jii tombe ak àllarba te benn fan ci weeru koor fukki fan ak ñeent ci weeru avril 2021 noo ngi fii ci Touba Daaru Marnaan kër soxna Maymuna Mbàkke bintu Sëriñ Abdourahmane Mbàkke ibnu Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke boole ay nuyoo ak i ziyaar ak ay cant jiital ca Sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir xalif général des Mourides Sëriñ Basiru Mbàkke Anta Ñang xalif Maam Ceerno Ibrahima Faati sëriñ Mbàkke Daba Sarr xalif sëriñ Abdourahmane Mbàkke soxna Maymunatu Mbàkke ak mbooloo mi mu àndal te ñu jaayante ak seen borom fas yéene taxawu néew ji doole yi ci lu ñu mën di dimbandikoo ci weeru koor gi mbaaway wopp yi néew doole ci lu ñu mën a fajoo ci biir weeru koor gi mbooloo mi ngi sosoo bitim réew soxna Maymunatu Mbàkke bintu sëriñ Abdourahmane Mbàkke mooy jëwriñ ji président actif sëriñ Abdoulahi Diop France Simbrier présidente des femmes soxna Ndey Awa Ndiaye France Crène soxna Nogoy Fall di jëwriñ ca ren jëwriñ Pape Sall ak mboolem waa daayira ren soxna Jaaxa Gàkku di jëwriñ ca France soxna Ndiaye di jëwriñ ca Brésil sëriñ Xaasim Mbay di jëwriñ ca Amérique Ajaratu Xadi Kantey di jëwriñ ca New York Amérique sëriñ Amdi Mbay di jëwriñ ca Italie sëriñ Mar Cissé di jëwriñ ca Suisse sëriñ Ndiaye di jëwriñ ca Espagne sëriñ Isma Diop di jëwriñ ca Cap-Vert ak mboolem ñi ñu àndal góor ak jigéen di beral ak cant sëriñ Babacar Ngom Sédéma sëriñ Boub CCBM honorable monsieur Moussa Sy maire de la commune de Parcelles di sant sëriñ Aliou Mbay ci taxawaayam bu rafet sëriñ Pape Seck ngir pëstéefam akub taxawaayam di sant soxna Ayda Ngom ngir seen pëstéef pour ràññeeku ci jàpp ci liggéey bi ngir yaatal mbooloo mi ak lawal ay bànqaasam sos nañu beneen bureau fii ci Touba ci njiitul sëriñ Atex Mbàkke ak oustaz Amadou Faye sëriñ Dame Ndiaye ak sëriñ Lamine Diagne ca Dakar soxna Fati Dieng di secrétaire général soxna Fati Fall ak sëriñ Ndiaga Seck mbooloo mi dajale woon na ay ndimbal ci weeru kooru daaw wi tombe woon nag njalbeenuk mbas mi ñu dimbale mbooloo mu bari ci jaami yàlla yi seen loxo jotul seen gannaaw ren lii la ñu dajalewaat fas ko yéene jébbal bokki jullit yi seen loxo jotul seen gannaaw ceeb ak suukar alquranul karim bala noo tàmbali waxtaan bi mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim sadaqallahul aziim sadaqallahul aziim wa ballaxa rasuluhul karim oustaz Amadou Faye ci kàddu yi sant soññee ak ñaan mbooloo mi tudd li nga xam ne mooy aljihaadul akbar seen yitte nekk bu wér yi tàbbee ñu xool xam nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw ñu taxaw ci ñu leen joxe ay ndimbal di loo xam ne lu suñ borom subhaanahu wa taala gërëm la wax yàlla mi ngi wax ne misaalu ñi nga xam ne ñooy def seen alal ci yoonu yàlla mi ngi mel ni benn pepp dugub ko jiyee ci suuf bu pepp dugub boobu saxee mën naa doon tànd boo xam ne day am juróom-ñaari bant bu nekk am juróom-ñaari bu nekk am juróom-ñaari pepp noonu la yàlla di fulee jëf ju baax rawati nag ñu def ko ci shahru ramadan mu weeru koor yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko fonk lool fonk ci def lu baax jërëjëf oustaz bokk yi nu fas yéene tàmbali jébbal ndimbal yi bokki jullit yi noo ngi ñaan fekk ko koorub déwén képp ku ci def saw ñaq mbaa nga amoon ci yéene ñi ngi lay sant di la ñaanal ngërëmul yàlla ak pajuk aajo texeeg adduna ak alaxira ci barke alquranul karim salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير